ñaari waxtu jere ngeen jëf ci yande beek Wolf TV gannaaw bañ leen nuyo ba nopi tay ci altine ji ñaar fukki fan ak juroom ben ci wéru janvier atum ñaar jini ak fukk ak juroom li gëna fess ci bop xibaar yi yëngu ci ñënd ak ñaayum gerté dekké ci diwanu Saloum tambalé nañu ñaxtu ni nak ay bo MP ñu nekk seen gerté ba nopi fay ñu leen ba titangé lañu andal ci reen ji ci mbirum jënd mé ñaay mi sak ci nguru Sénégal mu jël ci ay matuway nu mu gëna gaawé procès Karim Wad ñi dekké ci Kaffrine di ay jégué ñaalem ñu ngi koy ñaawlu ni nak mi demé ci jamono ji japp nañu politique mo ci lalu ca Touba Mbacké amna ñu fa yéké sen kaddi ñaxtu ni ak ak yelef nañ ko ci jëfé té Sénégal buñu deltu gannaaw ci walu démocratie ndax ñu koy fitnal sa su né ca kasso ba mu ci am ci ay gañu gañu dara yi ak ciopité yi ci bëgg ci Pikine parcelle la séni ba ca tébé maire ay kilifa bokké ci sëriñu dara yi ñu ngay ñaawlu anam bi ni nak nguur gi ñu ko denk di jawriñ ja daléna faté waxtaanu ci ak ñom té jortu nañu ni kuy defal nit war nga waxtaan ak mom ba mu xam fuñ ci tek tankam ñaarelu xaju xibaari ñaari ponk lay doon yene kay xeye lata lolou ni ñukay amale altine bu jot xibaari soxal walu kom dinañ ci waxtane tamit xibaari bitim reedu ci and ak mamantandour ci kanam tuti ñu faram fatte xibaari ci Wolf TV leeru ja dañuy tambalé xibaar yi ci commune Djidd Thiaroy Kaw tis la askal wa nekké ci jamono ji ak njaqare sen dom bu tollu ci ñaari at tuddu Ibrahim Fall mo fatu bañu koy wër mu rër leen mu jëna ñu xey nak gis ab neewum seppi ko ci ndox ma di bassé de rétention yi fa nekk mu jural leen ñakum karangé su mu nañ ci ab liggéey sax ñu ko fa songali ci tagge di wo na nguur Sénégal mu jël ci matuway ndax li fatu ci seeni dom bari na lol ñen ci askan wa denk nañ sen kaddu tewo do sebedo C'est pas la première fois les femmes. Il y a 10e cas en fille. Ils n'ont pas mettre. Ils ont passé un numéro. Ils ont donné sécurité. Si ils dorment au final, t'es déjà une chaleur bien tombée. Mais mon on est arrivé, mon on est arrivé connect. Vous devez n'acheter n'acheter ni bo fini mon âme. Mais il y a comme une fin qui est déjà tôt. Ils ont passé un numéro. Ils ont donné sécurité. Fille, ils ont lampe à gisant ce bob. Ils ont dara. Fille, ils ont donné son fini moyen. Amul lamp amul sécurité amul dara da ngay rodi focus tal ci ay wéñ ak ay wéñ dila gañ ak té ay sino ala fi indi xamuñu réalité Sénégal xamuñu réalité banlieue li fam ñu liggéey liggéel bo xam bo xamanteni ñun ñëpp dañu ci contane mais ñu liggéey ci suñu bop diwul moy ki jégué population bi di waxtana ñom ñu xamuñu ko ñu sino ala ñu xam té lool c'est pas normal soxla ñu may ñu xaji wala yéré mais nañu liggéey liggéey bu baax ci ay de santé xalé bu ndox bu am 2 ans xamul dara mu ñu dugg ci li après ñu def amul benn sécurité man maam la ci xale bu ko ci xale bi waaw ba bassin bi amul benn sécurité sonu nañu nak waaw bassin bi mi ngi fi yag na fi ah gudde ak beccëk lekkatuñu nanatuñu bassin bi rek lañuy xalaat képp ko xamné am nga doom fo dem do yag na xalaat bassin bi metti rek la ko gis ndaxte xale bi suñu soxla tax ñun xale yi mënuñu leen téyé ndaxte xale fi lañuy jàngé ci ginnaw kon bassin bi niñu jogté won pour di ko miré loolu lañu wara déllowaat ñu def ko waaye ñun mënuñu téyé xale yi ndaxte xale mu kenn mënu ko téyé wala ñu taalal ñu lamp yi bon fi leer ñoo ñi doon tewle di askan wa dëkkee commune Djidd Thiaroy Kaw ca bassin ba ñuy jeex Djidd 2 te seen doom bu tollu ci ñaari at lapp ba faatu jafe-jafe ñu nemmee ko ca gaaw bu maraché ba ñu sànc bu yàggul joow la nag li ko indi mooy ñi di sëfër sa laaj nañ leen juróom benn fukk muy ay cotisation ñu fas yéene ko def ci seen benn groupement ñu ne fas yéene wuñ cee dolli benn dërëm picc wala kicc nga li ko waral ba ñu sosee seen kuréel googu ñaar fukki weer ak juróom ñett fat xaas ba dugg xamuñu ko kon dootuñu ci dolliwaat dërëm kenn ca ñoom lañuy tewlu Abdoulaye Diop ak tewu do semedo ci leral sonu garage bi dal li ci jafé jafé mu moy toujours dañ ni japp de non not del boom def ko sun bakkan de no def ba do lay fas ñu yene yobbu ci xafa légui nak problème bi nga xamni mom lañ am deugantan moy ñom dañoo nekkon ci regroupement bo xamni passé na te ñom regroupement bi biñu jéxalé ak légui mi ngi ci 28 mois légui ñaari at ak ñent wër légui biñu jéxalé ak légui légui ñu bëgg nak ci période biñu toll ndax waxuñu won nit ñi liñu amoon bu jëk rendre wuñ compte nit ñi defuñu assemblée générale war nangoogu ñoo dem élection encore légui ñom bañu jéxalé am nañu opposant mais nangu wuñu wax ci problème ñu dem élection légui ñu wëlbeeriku bëgg jël sa force di leen manipuler nam leen neexé nan leen da ngeen joxe 300 francs regroupement yenn tablé yi di joxe sax ay 1000 francs ñeneen ñi joxe ay 2000 et quelques ci regroupement te regroupement amatu fi ñu ne leen légui nak sa force nak kenn ku nekk téyé lim mom bo joxé droit yi nga xamni mom la garage bi mom ba paré bul joxé wat kenn benn deureum lank leen lolu
nun lool moy suñu xex tay ni jafé jafé bi ci dess moy auto yi nga xamné dañ leen doon wax dañ leen dugg ak du ngeen dugg kenn ku nekk famu nekkone presque ba légui ma nga fo fété di def nam daan def dugguñu garage garage bi man nga fi def 2 jours 3 jours do yeb kenn sa xor ci fi tol ni ci naxar ak tis ak métit ci lañu autorité yi moy nun amuñu katan guñu mëna fayalé suñu bop ñom lañu yaakar pour ñom ñu ñew japp ci ak seen fukki loxo ñu wëdd ko top ci seen gënaaw ñu fajal ñu suñu soxla yi li nga xamne moy suñu bëgg bëgg ñu and ci ak ñun ba li ni bëgg kenn ku ne man te gis bop diwanu sallum ngeendum gerte mi di campagne mi ren ji tambali na jur ciow baykat ya nga yeglu ni ñu bari ci ñom pesse nañ seen gerte ba nopi gisaguñu benn deureum nguruk senegal ak ñe joge ci bitim rew di jënd ci gerte gi lañu bëgg ñu jël ay matuway la leen déssé ko sneew ñu ngoy wanter ndax yorotu ñu deureum ki ci ñewlu moy ibrahima cham baykat la bokku ci kurel ga waxtaan na ci ak mamadou matar sar ma ñu nekkal ci diwanu sallum wal fajiri dañu am tay luñu nakari ak luñu bet ci gerte gi muy tay dañ ne traite bi taxawna traite de taxawgut ñun baykat yi gisuñ traite ndax kérok depuis la 24 ba légui ñu ngi note suñu gerte jor suñu xaaliss tay nak ñom buñ taxawé né ñom ñu ngi jënd gerte gi dañuy wax lu leen neex ci digënté opérateur yi ak état bi opérateur bi ak état bi na ci amtu problème lañ nekk moy nañ xamné gerte mom amul dara lo xamantene fi ci salum benn dom buñ fi jënd ta fiñ toll ni ñeen fuk lañ wax gisuñ fuñ jaay ñeen fuk ñay jaay ferne era ak juroom ñu leen di japp kon nak moy nit ñi nañ déhi tay nak baykat yi am nañ problème lebon nañ ci banque yi doon liggéey banque yaag leen top fiñ toll ni délai bi jeexna duggal nañ seen gerte yi note ko banuñ cey jot tay nak buñ né ñu ngi jënd ñom ño xam lañuy jënd waye jënduñ gerte bu nekké nak ministre bi mom ki nga xamantene tay mom lañ jox walu mbay mi liñ ko jox xatunut ko xamut ko ta duko yoré dama dañoo am bon MP tay ji bañ dugalé suñu gerte ba bisu tay bi gisuñ xaaliss déggun xaaliss dégg nañu traité gi dem ñuy japp nit ñi di leen alamane ta ñom jënduñ fenn jëduñ fenn ñun fuñu gis sëriñ ci nak ñu leen di interpeller ñom ñëpp muy kërru diina ku fi ne ku ne am nga talibé ci baykat yi muy walu labé bi am nañ talibé ci baykat yi ta kenn ku nekk yaangi ne tek ta kenn waxut ta baykat yi bokku nañ dée tay bo yaangi ni taxaw suñu delu délé banque jotna la 28 ci la nekkon tay ñu ñu dañ dem kasso ta ñom ñu ñuko yobé le sénégal gi bu nekké bo liggéey jëf jëf ñak tét lañ xam mbay fimu jëf toro ñak wala kan ci lañ nekk ci walu politique lañuy tambali ñi nga xamné nak ay ndaw lañ bokké ci kurelu APR seen kurel gaji kojer amalon radio ak taskatu xibaari di wax ci mbirum Moustapha Niass ni rafetlu ñañ kaddu yi mu yëkëti and ak seen parti ba mu jeex tak amul leen lu mu ci neub kon tay ñi di seen natango te ñu bokk ak ñom benn bokk yaakar taxaway bobu lañu warona am bab Bara Ndiaye ci kurel gogé la bokk kaddu yi mu ci yëkëti amadou limbay mo ñukoy yeggé ñu Moustapha Niass amé cohérence politique taxaw ni mom alliance des forces du progrès du am candidat bi jappelé benen candidat ci élection présidentielle 2017 ñun dañoo gëm ni lu cohérent la té lu xel mëna nangul lu yanu mëna la té bimu koy wax on sait que du question bu yomb mais au moins il a été courageux et ci nonu lañ doon bu ñu gënalo nit ñeneen ñi aussi dañuy def preuve de cohérence parce que nak bon ni da ngay nek ci biir ba pare ni da ngay genn aussi pour présenter une candidature bon ku nek am na ci droit na te coalition bi ku ne xam na ni li président de la république lu mu sumb dafa soxla une coalition bu stable bu dynamique bu représentative mais également bu porter di assumer les choix politiques yi nga xam ni le gouvernement bi ngi koy def effectivement bu ñu sañoon ñeneen ñi comme ni ko Moustapha Niass defé taxaw jël engagement l'air position bu leer bu courageuse bu kenn amul lu muy lamlamé ñeneen ñu aussi ñu def ko le fond du problème je crois que au delà de wax jé yoyu le fond du problème moy c'est de la politique et ñun lañu ci gëna intéressé moy rafetlu quand même courage bi mu am ok lool mo ci am solo ñun lool lañ ci gëna japp li ci dess franchement neku lo xamni si ça nous intéresse mais li ci gëna japp moy le fait que mu wone position bu courageuse taxaw ni président Macky Sall la andal tay mom la andal euleuk te andam ak président Macky Sall paré wul pour kenn diko ko yakal lolou lañuy rafetlu
ci walu politique batay wa PDS ñi dëkke ci Kaffrine amalon nañu assemblée générale di ndajamu yaatu ni dal politique mo laxu ci pror laxasu ci procès Karim Wad ta fassiyé nañu wacc ci mbéni mbala yag ngeen ñu bayiko mu genn kasso ñaari at lettu ñu leen firi leen firi wuñ leen doyna sekk sen ak ak sen yelef ken jëfewuko ci bobu le procès Aminata Touré ak ken la ci yoy PDS ak suñu natango Mamadou Matar Sarr ñu nekk ci diwanu Kaffrine ñun nak département Kaffrine région de Kaffrine commune de Kaffrine ñep taxaw nañ taku jappalé Karim Wad pour que ñu notaire biñ koy note ñu bayiko am liberté am mu dem doxi soxla parce que téewuñ ko ci lenn force nañ jël nañ ko ci politique jël nañ ko ci non nañ ko pour politique né nañ koy toroxal toroxalé ñu buñ ne kuy ko toroxal nak ñun ñi ngay toroxal taxaw nañ tem sol suñu tuboy sol suñu dal ñoo ñin ñi andal Kaffrine commune de Kaffrine département Kaffrine région de Kaffrine wona ñep gor jigen mak ndaw walé nalen ñun ñu ki gannaaw Karim Wad suba ba ngon jot ba luñ ci gobé gar luñuy def Karim Wad nañ ko bayyi Karim nañ bayyi Karim Wad ci dañoo sonnu ndax ñunu yaakaruñ lenn du PDS ku bëgg foyé PDS ci Kaffrine gi dañ la won li xam ak liñ man ci xibaar ci walu politique batay ñeneen ñu addu jëmele ci mbiri Karim Wad di wa Touba Mbacké bokké ci PDS ñaawlu nañu li ñu japp ni ak ak yelef jëfewuñ ko ci procès di ko gundu xatal démocratie Sénégal waru ci deltu gannaaw tek ci ni mbir ma yépp politique moko lal tewlu nañ ci Moustapha Seck jité JTL bu Touba ak suñu natango Léopold Tamba ci xibaar ñu wésu benen jafé jafé ci walu politique muy nak ndaw ñi dëkke ci Guédio Way ñom yëkëti nañ seeni kaddu ni jëm ci am xey yag na ñu leen koy dik amuñ ci ben safara ñom sax fassiyene ñu dugg ci langue politique ni liko waral jëruñ ju ñu denk walu xey di Mambay Ñam ba mu toge batay mu nga leen di dik ay xey te gisatuñ ci lenn kon dootu ñu taylé seen ëlëk dañuy jël seen matuway bala yag nañ leen deg Assane Ña mo jité kurel gañu fa taxawal ci jamono ji ak Tewodo Semedo dañuy yaakaroon bu ñu ñafé ba jëlé fi li fi nekkon donc dina ñu permettre tay ñu mëna vraiment changer mais malheureusement pire lañu am tay pire lañu am motax tay ñu am luñu naqadi ba wara engagé wu pour dem vers la politique pour ñafé jëm changer li fi nek en tant que jeune déggon nañu sax ministre bi di wax ni créer nañu 94000 épouser emploi dal di def divers commerce ak yoy mais yoyu pour man ay waxi kassaw kassaw la gisuguñu ben emploi concret ci par rapport ak lu mu digé won lo xamanteni nguur gi fi nek def nako fi motax vraiment ñu jël suñu initiative dem wara liggéey def purement politique pour que vraiment ñi classe politique bi nga xamanteni bobu ak légui ñoo fi nek ñu mën leen vraiment changer indi leen lu gën li parce que association de développement rek lañu won légui nak dañu bëgg dugg ci politique bi ndax te gis nañ ñi ngi fi xamanteni ñoo fi nek def politique yor ndomba tanké yi ben mérite rek lañ am moy bokon nañ bañ nekuy bok ci parti bi talal nañ seen loxo ni man bokuna sudul lolu amul lenn lo xamanteni def nañ ko ci localité bi ba war ñu jëriñ ba amuñu sax ay initiative pour développer dëkk bi waaw bo gisé mu gëna tardé sax moy ñi nga xamanteni ñoy acteur yi nga xamanteni ño wara yëngu né ci développement bi dañ leen bayé politique bi té man dama japp ni politique yat la buñu sanni rek bu la wéré ni boko foré défar ci défar sa askan dang koy jël mo gën ko koy bayé politiciens ñu ci nax askan wi té duñ leen defal dara ci Cameroun ci Dakarou ndajam politique amon na fa ñi ko don taxawal nak di wa EJTL di ndaw yi bok ci Parti démocratique sénégalais tous ces manga mi ñu denk seen kurel ga di EJTL ci jamono ji mom lañu béré ni méré ni bureau bi mu fa taxawal ay jégeñalem dong la ci tek te dañu ko denkon waye sédélé wo wuñu ko kon na deltu wat gannaaw ci ndogal yoyé mu jël kenn ci ñoom soxna la Madeleine Ndiaye mo jité EJTL ci diwanu Cameroun laj ak tontu sekkon nako ak Tewodo Semedo ñun wa EJTL Cameroun dañ am luñu nakari parce que ñun dañ ñu fal dañ def congrès fal ñu man nek secrétaire général du CTN du Saint Manga defar bureau bo xamne ne ñu mu corte bureau bo xamne clan la bureau bo xamne concerné wul kenn mom la concerné ak ñu mu fal du Saint Manga na bañe deugër bop xamne ne baara gay dafa dem parce que baara gay dafa âgé mu dem mom mo doon adjoint ñëw na congrès amul kenn démissionné wul na bay bi baara gay nekkoon bi bo dem bokku bañ def congrès mu changer ko mi changer ñu loolu ñu nakkal ni nekkoon ci parti bi ni mu changer ñoy défendre parti bi
fuñ leen woo ñu ngi toog défendre parti bi na bàyyi ñooñu dem. léegi ma bëgg a dugg ci affaire Karim Wade. nga ni jël nit jàpp ko tëj ko 2 ans ne moom moo def lii moo def lee gisoo ci moom dara ba pare xamee amatoo nooy def ngay dangay jël nit ki di ko dóor di ko maltraité pour lan. Macky Sall na xalaat ne yàlla am na. Macky Sall na xam ne moom ñun duñu ay moomu ñu. Karim Wade fekkoon na def na dara 6 mois laa ko may mu gis gisul dara na bàyyi doom jaamu. Parcelle Assani Serigne Dara yi doon nañu amal ndaje ak taskati xibaar yi di waxtaan ci ñaari ponk ba ca njëkk nag di Dara yi ak coppite ci nguur gi fas yéene amal di projet de loi bu ñu yóbbu ca penc ndaw réew ma teg ci di ñaawlu mbirum Charlie bu dee ca Pikine kii nag Serigne la dëkkee ca Kokki Serigne Dame Diop la tudd ni ñaawlu na lii ci Dara yi ak coppite yi ci indi bu ñu ko saxalee dina néewal doore njàngum alxuraan te wadoo semé diw moo daje ak ñaari bànqaas yooyu yëpp dañ koy teelu ci kàddu yi ñuy yeggee. Xalaat bi nguur gi am daal di suqali Dara yi te daal di yóbbu ci assemblée nationale benn projet neexul benn yoon ki nga xam ne mooy Serigne Dame Diop bu Kokki te mu nekk ci diwaanu Pikine. Moom mi ngi xam ne ne projet boobu de dafay rey diine bi moo tax ñu ñaax képp nag kuy doomu Dara daal di boole seen doole bu ñu naree voté projet assemblée bi ñu daal di ko xeex. Ndimbali jëm ci Dara yi manqué na lool léegi nag gannaaw loolu jàppale wu ñu ci nañ ñu bàyyi ñu nii doole. waaye ñëw ne dañ ci dugal beneen programme boo xam ne ñun bi ñu ko seetee xam ne programme bi bu jàllee Dara moom day naa saay kon lépp école lay doon bis bu ñuy jàllale loi bi assemblée nationale dañu moom mboolem jullit ñëpp képp ko man nga ñëw fekk ñu assemblée nationale ñu taxaw ba loi bi du jàll ndax loi bi xam ne bu jàllee dana naax saayal njàng ma alxuraan. Serigne Dara yi nekk si diwaanu parcelle ñoom ñu ngi xam ne ne nguur gi de dafa juum si projet bi ndaxte daaju sepp bi ñi nga xam ne ñoo ko tàmmali woon ñoom sax ñu ngi wax jëwrin bi ñu dénk wàllu njàng bi Serigne Mbaye Thiam daal di ubbi ay waxtaan ak ñoom. 16800 Dara ci Sénégal tey jii yoo xam ne ñu ngi bort ci biir fédération mu mat 700 association yoo xam ne kenn ku ci nekk am nga sa récépissé kenn ku ci ne am nga sa récépissé boo xam ne nguur gi moo la ko jox comme ñun li ñu doon def ci njëlbeen gi. ba ci jeexital bi amu ci lenn lu ñu nëbb état waaye nag façon bi ñu ko defee ànd ceeg ñun di ko liggéey ñu dem ba ca biir mu mel ne dañ cee simple siñu loxo loolu moo naqari Serigne Dara yi bañ bi ñu bëggee jël projet de loi bii war ko yóbbu assemblée avant ñu koy yóbbu assemblée kay wala ñu ko jox président Macky mu di ko signé di ko promuer ko pour ñu jàllale ko wote dañoo waroon dellusiwaat ci Serigne Dara yi ñu jox leen ko parce que Serigne Dara yi ñoom ñoo moom projet bi keneen moomu ko. Serigne Dara yi yu nekk parcelle Assani grand bi nga xam ne dañ doon daje ak taskati xibaar yi ñoom ñaawlu nañ dessin yi nga xam ne moom lañ defal prophète Mohamed ak tamit ci di njiitu réew bi Macky Sall boobu dem TVS benn doxu ju ñaxtu ngir daal di jàppale journal bu Charles Hebdo fële si diwaanu Tougal. Li ñuy njëkk a naqarlu mooy jëf ji ci boppam ak ki toll ni yonente bi salaa sallam ak fi mu àgg ci xolu julli yi nga ñaawal ko benn yoon am ci ñoo xam ne muñ nañ ko sax di ko naqarlu di jooy. nga dollantiwaat ko encore tiiré ci ay exemplaires yu bare ay millions ngir la dolli sax dafa ka journal yaakaar nañ ne loolu moom fa la koy mën a yem. Théodore Semedo parcelle Assani Walfadjri. Théodore Semedo kebe maire ay kilif diine ak Serigne Dara àddu nañ ci projet boobu ñi indi ay coppite ci Dara yi la leen ca gën a metti nag mooy liñ leen ci boolewul ñu jàpp ne kuy defar te boolewul ci bis bu noppee ndax dina doon looy xam teew nañ ci Achille Niang ci xibaar yi ñu weesu njabootu Omar Yen teg nañu ziar biñ doon amal ren nag mooy fanweeri at ak juróom mbooloo mu takku teewe ko kii di kilifa ga Thierno Madani Tall yëkkati ay kàddoom di soññu julliti ngir ñu gën a farlu ci wàllu diine ji di ko jekkal nañu ko royee woon ci Mohamed salallahu alayhi wa sallam sang-sang yi te xam ni l'islam ngëneel moo ci nekk baaloo ak njëgglante mooy tem bi ñu doon waxtaane ci atum ren ji. Leneen xibaar mu soxal nag Sali ca Mbour tourisme moo fa am jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci Modi Giro mi jiite syndicat bi ñuy wax CNTS lañu ko nettali ci noppam Kawtef dal nag gépp mañam di tax nag mu ni lu bari ci ay hôtel ci jamono ji tëj nañu ya fa desakus néew amul courant amul ndox liggéeykat yi amatul lu ñu leen fayee ba dàq nañu leen nguurug Sénégal bu gaawul wallu leen mbir mi dina gën a jékki dayo ay leeralam coox na daaf lañ ciy àndal. tourisme sénégalais mu ngi ci ay jafe-jafe du leneen lu mooy wax bu yàqu ci gis-gisu Modi Giro ci tikk nemmeeku gi mu amal fii ci Mbour. Kër yu bëri ñoo ngi tëj ndax seen patron dañ naan mënatuñu dem am na ñoo xam dañuy wàññi am na ñoo xam nañuy juróom-ñetti weer ba fukki weer. fayatuñu sol yéen ñi góor ñi seen paj ak seen paju njaboot mënatul nekk
xamnañu borom kër fi muy goor muy jigeen su fekkee ni loolu dëñ na di tegu sa gannaaw dund bi ñuy dund. Courant bu bëri coupé na ci ay hôtel yu bëri ñuy gis. Ngir soppi mbir mi nag ki jiite CNTS am na woote bu ànd ak yërmande gu bëri gu mu yëkkati jagleel ko ñi gën a kawe ci nguur gi. Président de la République son excellence Macky Sall te ki premier ministre bi ak ministre du tourisme pour ñu xool secteur touristique xool sali li fi ne jàppale nit ñi jàppale liggéeykat yi pour que station bi hôtel yi mun a jëlaat seen ay activité. Ak rafet njort gi mu àndal donte situation bi garaaw na moo di giroo am na ay mbébatu pexe yu mu yëkkati. Suñu woyofalee yenn yi jafe-jafe yu bëri mën a dem sunu gannaaw mën nekk sunu gannaaw mën nañ ko réglé ensemble. War nañu ubbi espace bi charter yi di ñëw entreprise en difficulté yi nañ leen accompagner bu ñu xaar ñu daanu ñu door a jóg nañu fexe ba décision politique ñu mën ko jël feebar bi ñuy wax ni moo tax tous ñu. Mame Anta Dur egsi nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi ponk bi ci njëkk ni ñu koy amalee altine bu jot mu soxal nag wàllu koom Ndeye Fatou Ndiaye lañ ciy àndal ñu teewlu ko. Mbokk yi dalee nag jàmm ci seen i xibaar yi comme koom ci altine gi ma ci weeru janvier atum 2015. Ci seen numéro bu njëkk ci xibaar yi comme koom yi ci atum 2015 bii nag dañuy dalal ci suñu plateau Famara Ibrahima Cissé jiite association bi boot client ak sociétaire yu institution financière yi ñu war a waxtaanee ak moom lépp lu aju ci wàllu microfinance maanaam lépp le bi nga xamante ne dañ koy faral di nemmeeku ci yenn ci ay institution financière jëmee ko ci askan wi rawatina ci ñi bëgg liggéey bëgg ay financement ñu bëgg a xam lan moo wundu microfinance mais lu ko jiitu maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay fay. Waaw monsieur Cissé lan mooy microfinance ak lan moo ko tax a jóg. Waaw boo xool xayma ci dëkk bi toll nañ ci 200+ microfinance. Microfinance dafa jóge ci benn daanaka pratique boo xam ne jigéen ñee ko doon def jigéen ñoo xam ne mun ñoon am prêt jigéen ñoo xam ne seen doole demeewut noonu jigéen ñoo xam ne fi ñu dëkk dafa xaw a sori banque yi nga xam ne ñoom ñoo joxe prêt moo tax ñu ne nañu créé microfinance pour mën a jàppale jigéen ñi nga xam ne néewum doole lañ def te amoon nañ xaalis mënoon nañ fay prêt mën nañu leb fay lépp ñu ne nag nañ créé ay microfinance yoo xam ne dañ ay mutuel daanaka sax lañ koy woowee yoo xam ne da leen di jàppale si seen liggéey ndax xaalis boobu nga xam ne dañ koy natt chaque fois muy am problème ñu mën ko sécuriser foofu la xelum microfinance jóge. Microfinance nag dafa nekk loo xam ne dañ koo créé pour que mu mën a rey pauvreté daanaka sonal pauvreté wala mu nekk benn jumtukaay boo xam ne jigéen ñi dañ koy jël pour mën a def seen promotion développé réew mi. Mais li ñu gis mooy esprit boobu daanaka loolu nga xam ne moo undu microfinance fi mu toll nii daf ko ni ko jëfeetul parce que microfinance yi tey boo leen gisee ci wutum xaalis bu métti lañ ne. Ba nga xam ne ñoom ñoo gën a garaaw sax banques yi parce que banques yi seen taux d' intérêt day yem ci 14 ba 15 mais ñoom dañuy dem ci ay taux yoo xam ne day ñaar fukk téeméer bu nekk ñaar fukk ak ñaar ñaar fukk ak ñeent muy taux yoo xam ne fi mu nekk nii rey na mbay mi fi mu nekk nii rey na sàmb bi fi mu nekk nii jigéen ñi nga xam ne moom lañ ko créé loon sax fi mu nekk nii. Waaw mais ci loo sikkandiku rek ba ne rey na bay rey na sàmm waaye itam rey na commerce yu yenn ci ay soxna. Parce que taux yi moo rëy ba nga xam ne loolu liggéey doo ci am dara da nga koy mën a mujjee fay banque bi micro mutuel bi loolu nag tax na ñooñu mënuñu liggéey ba jëriñ seen bopp ñu gis ni loolu problème la. Beneen problème bi mooy pour ñu am sax crédit bi problème la parce que da ngay dem ñu lay laaj ay garantie yoo xam ne néewum doole mënu koo am buñ la laajee kër wala ñu laaj la bulletin de salaire donc dafa nekk loo xam ne néewum doole mënu ko am. Beneen bi mooy service yu ñuy joxe amul qualité. Bu ñu koy xayma microfinance ci fukki at
at yu mujj yi ci la gëna takarnasé gëna tar ci sunu dëkk mu melni Sénégal di réew bu ndol ñu xey na ñuy indi won ko pour xex walu ndol mais boy xayma ligéyu microfinance est ce que jëlé nañu ci ndol ndol dafa gëna yok ci réew mi parce que microfinance joxétul prêt ñi nga xamné yoru ñu dara buen bu len ko joxé tamit taux bu mu len koy joxé taxna luñu ligéy joxé ko ñom duñu am dara donc lolu ñom dañ am xaaliss dañ lañ enrichir mais population bi contrairement dañuy gëna appauvrir motax fi mu nek ni lo ci gis moy ku ci am sa xaaliss dang koy denc sa biir condamné té lolu arrangé wul askan wi sax fofu lay tibé ngir ñu tatane lén lo xamanténi jëm na ci micro trop tard sama nata ngoramatoulay ba défal ñuko ci askan wi ñu xam ak jema set nan lañu gisé ligéyu microfinance nafa ñaar yoon sax amuna ci problème bo xamni doyon na war bi lolu jallé ñu fekkat ñu foar ba conférence jëlaat ñu fofu ni ñu nañ def ay groupement ubbi nu mu gëna gaawé dañ koy yombal expliquer ñu daal di dugg lepp pour yor suñu njabot rek bëgg jappalé suñu borom kër di liggéey bëggu ñu tok ben place ñu daal di leen wëru dugg biñu duggé groupement bobu ñuy ñëw di dem di ñëw di dem di ñëw di dem ba sonu té ubbi nañ suñu compte ak suñu xaaliss ak yépp joxé suñu fournir suñu dossier normal mënu ñu ci jot ba mujjé gi gennwal gi dañ mujjé retirer sene xaaliss ñu ubbé won man ma te bayi fa sama boss ak ñe sama benen xarit dal ak ñeneen ño xam ñun dess nañ jëluñu suñu xaaliss et deuxième fois bi man duguna fa lañ ñu waxon amul ñu neñu ñi jotone jëkke jël ci affaire bi ñu leen duggal dañu fayul nangam nangam motax yeen tam mënaguñ leen jox may va et vient ba dama su ba légui si may wax ak yow déposé guma pour ñu jox ma doona ko jël ay temps mais ñom li ñuy jël intérêt bi moy bari dal wa sen intérêt mo bari moto gëna ko jël ya 3 ans jëlatuma non man dama soxla won xaas pour liggéey mais dama jël mais finalement so xolé yow bo versé 12 mois yi da ngay gis ni dal manam du bax pour liggéey bi parce que li lay jëlal day bari on do am bénéfice parce que li ngay li ñuy jël day bari mom wax deug yalla mom Amara Ibrahima Cissé gis nga askan wi liñu xalat ci microfinance yow ban jangat nga ci amal jangat buma ci am moy fi mu nek ni nit ñi ñemetuñu microfinance microfinance ak banque gisatuñu sen différence parce que bu ñëk ba bu doon esprit microfinance mi ngi fi ba légui nit ñi dinañ gis sen différence mais fi mu nek ni microfinance ak banque nit ñi sax xamétuñu len rañétuñu len de sorte que da ngay gis ko xamné day gis microfinance sax na la banque parce que même pratique pratiquement et pire encore sax mo fa nek mom moy woné ni population bi fi mu nek ni contane ni ci microfinance bi waaw lan moy indi nak safara ci safara waaw safara bi moy il faut ñu tok waxtan recadrer microfinance sen objectif yi parce que microfinance nek fi pour wutu xaliss da fay nek pour dimbalé newum dolé ñu xamé ko nonu bu ko défé newum dolé dañuy lebal sen xaliss newum dolé dañuy jappalé pour que newum dolé bis bu ñu amé promotion réew mi yépp mën ci jëriñu parce que ñi wara am promotion té am xaliss am nañ ko ba paré mais malheureusement li ñu gis moy microfinance yi fi mu toll ni ñu am alal ñer lañuy jox seeni prêt té lolu arrangé wul dëkk bi donc il faut ñu tok waxtaan ci recadrer len ñu xam seen objectif objectif la bo xamné bokku nak objectif bank yi nga xamné sédo wut xaaliss sédo lañuy def mang lay sant la gërëm Famara Ibrahima Cissé may fatal né yow ya jité association bi bot client ak sociétaire yu institution financière yi ñu doon waxtané lepp lu aju ci walu microfinance mbokk yi li lañ leen indi lon ci seeni xibaar yi comme comme di leen di ñaanal ay bëss jamm dig leen dajé ay bëss bi ñu dëkkmal inshallah benen ponk bi dess ci ñaare do xaji xibaar yi muy li yene kay xeye abdoulaye bob lañ ci andal dal nak jam dakar delo na toñel famu newon wal fajr ko ti jene askan wi amal nañu doxum ñaxtu ci beddu dakaru ngir ñamlu la charli hebdo fessel ci gen gi mbindef don lu merlo julit ñi ne app nañ ko belle bakkan ñi foye mohammed gen gi mbindef yene ci abdi ñu xamal ne ca gogule doxum ñaxtu jot nañu tal jepet drapeau bu rewum france ngir ñamlu jef ja charli hebdo jef yene ci abdi le côté jeune des ci place de l'obélix di ñu xamal ne mbolo ga fa newon lim nga new na lol ngir woné sen ñaka and ci la charli hebdo def yene ci abdi ñu xibar ne kérok ñu bari ci askan
bi coupe d'afrique des nations lañu tamu manam coupe d'afrique lañu demone setan yi ay kaddom ci bir yene kabi du soleil premier ministre mohamed bounou abdallah dione mangay leral ne jitu remi makissal nakarlu na lol la charlie hebdo fessel ci gen gimbi ndef mom premier ministre mohamed bounou abdallah dione yokku ci ne la taxona jog makissal ci paris modina xex mbirum terrorisme yene kabi di libération dal di ko felu desti mbirum terrorisme diñu xibar ne gestukati manam enquêteur yi jot nañu tegg loxo ñetti domu arabie saoudi ak ben domu soudan yene kabi ne ñom ñenti ñoñu le dañu jogon ngir tabax ab institut islamique fi ci dakaru waye gannaaw bu enquêteur yi gesto sen mbir gis ne kenn ci ñom loxom gennul ci mbirum terrorisme don lu soke ñu genné len dakaru ci sasi rew mi ko ti jangennul dakaru fi la dess diñu xamal ne rero amna ci parti bi di afp afp ne ci jafé jafé danaka ay fanangi ni yene kabi ne don lu jur tay malik gakko ak mustapha nias jarotu ñu tal sen kaddu donatul ben sen digante tambale ñagas lol dal dinañu sobu ci xex gu metti yene kabi di le témoin sobu ci geu politique bi jox kaddu farba sengor di kenn ci wa pds farba sengor gis ne amna ay responsable yu pds yu ñemewul ben yoon jamarlok nguruk makissal manam ñemewu ñoo deku nguruk makissal ay kaddom ci bir yene kabi farba sengor ne rafetluul ben yoon taxaway modou diagne fada omar sar ak ousmane gom ci assemblée nationale ne nañu warona taxawé mom la gisul lamu gis ci rew mi waxnako mom souleymane gil diop ganuk yene kabi di la turbine souleymane gil diop gis ne présidence amna jafé jafé communication lenen lam ci tek mom souleymane gil diop gis ne aline sall rak ci njitu rew mi macky sall warutona jité kurel gi bot mairie ne ci sénégal bako ñettel souleymane gil diop gis ne abdoulaye wad moy sen maître ne abdoulaye wad kangam la ay kaddom ci bir yene kay bi souleymane gil diop ne yene wulon karim wad la ko dal ana lu dal soxna sidi aissata arona ndjay ci bir yene kay bi di l'observateur mayoron njitu rew mi macky sall ci jamono ci kaawlak mom aissata arona ndjay yegge gomu xolam ci bir yene kay bi wax ne xametul macky sall gamu xamone demb xametul rak ja aline sall gamu xamone demb gisatulen ben yoon mom aissata arona ndjay yokku ca ne muy président macky sall ak rak ja aline sall ne dañ ko bayyi ne xeyna say bu fato muy macky sall ak aline sall dañu ñew ci dejeum aissatu arona ndjay moko xamlek jaxlem ci bir yene kay bi direct info ne mango comédien bi di ku ca jot nañ ko sargal ca sorano ci teway cheikh amar ak youssou ndour yene kay bi ñu xamal ne ca gogule sargal cheikh amar jot nako jox lu tollu ci ñaari biye makka yokku ca jox ku ca lu tollu ci ñetti million yene kay bi ne ci gogule sargal ci la maître elhadj diouf ak aminata touré joxante loxo yene kay bi di stade xeyfa sall alain jires ak jaxlem mangay xol yan gaynde la fas yene tan ngir muna dan algérie wa sport de algérie ak sénégal ana kan mo ci qualifié yene kay bi ñu xamal ne niki demb gaynde jot nañu amal tagatu ngir xol yan djego ak ban taxaway lañu fasiyene indi ngir muna gagner algérie don lu muna tax ñu muna qualifié quart de finale grand place ne kautef demul ca guinée équatoriale mom bor mi di lacte guerre de waye mu ngi fi ci dakaru yene kay bi ñu xamal ne samedi gi ñu wessu jot nañ ko bet ci technopole bu dakaru ci bir woto ma nga won ak ab soxna manam ab xalé bu jigen mom la don sel ca bir woto wa yene kay bi ñu xamal ne fa la ko tak der yi fek te ko loxo yene kay bi di las des ci gogule xibar ne lu doy war ki di lacte guerre de mbeurma lañu bet samedi gi ñu wessu ca technopole bu pikin yene kay bi ne ma nga won ak ab xalé bu jigen ca bir woto ña nga don sey fa la len tak der ya fek dal di len tegg loxo las ne te moné de lacte guerre ma ngay wajal combat ak papa sow yene kay bi di le populaire des ci gogule combat ne jotagul waye mbeuru écrit walo di lacte guerre de jot nañ ko bet ca technopole bu dakaru yene kay bi ne ab xalé bu jigen la fa nekkalon waye xalé bu jigen ba ma nga tollu ci ñaar fukat ak ñet ci anam yu doy war mom ak lacte guerre de no comment Abdoulaye bo fof lañuy jéxalé li ñu amone yene yeggé ko ci xibaar ci Wolf TV léru jamono Ousmane Sène mo fété won ci walu réalisation bi Adiaratu Penda Diallo Gueye féggo won ak Aissatou Diagne ci régie bi Abi Ndour mo nekkon ci maquillage bi jërë ngeen jëf ci and bé programme léru jamono Yalla mi borom jamm Yalla ñu may ñu yëndo ba ci ko jamm jërë ngeen jëf ñetti waxtu bi bo dina ñëw ci Up Nation jërë ngeen jëf ñu yëndu jamm